a'uuzu billah bismillah inna waliyallah salaatu wassalaamu ala rasulillah. kon ñu ñëw ak yéen ci seen 4e leçon ci téere bi nga xam ne mooy kitaabu Laxdari. voilà di téere bu am solo nag bu mat di topp bu baax parce que li ëpp ci li teel daal ci wàllu julli, wàllu laab, wàllu waxtu julleek ni ñuy defaree julli bu yàqoo yëpp rek li ci ëpp wax na ci. bu defee kon tey ñu war a indi suñu 4e leçon. waaw bu ko defee ñuy gën a abonné bu baax a baax te di ko partagé bu ko defee seen bi gën a am doole ba ñëpp di ci mën a jot. tey kon ñu war a tàmbale ci wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi wattu aw làmmiñam minal faxshaa'i ci ñaawteef wal kalaami ak wax alqabiixi jee aji bon. nee na kon mukallaf war na ci moom, waxoon nañ la mukallaf mooy ki nga xam ne dafa majeur, muy góor muy jigéen. voilà nee woon nañ la mukallaf moom gannaaw ba mu gëmee yàlla, gannaaw ba mu tuubalee yàlla, léegi nag moom mukallaf war naa wattu aw làmmiñam ci lépp loo xam ne ñaawteef la wala jëpp wax joo xam ne wax ju bon la. bépp wax boo xam ne yow ci sa jëmmi bopp sa xel mu sell mi la yàlla defal daf laa wax ne wala won ne wala yéegal ne wax jiikat jaaduwut. waaw xam ne sa conscience bopp moom voilà xamal ne la wax ji rafetut. jëpp wax ju mel noonu rek dañu koy tudde faxsha, wax ju ñaaw, wax ju bon, moo xam saaga la, moo xam xas la, moo xam jëw la, yooyu yëpp, moo xam fen la, yooyu yëpp sax dana ko indi ci kanam. bépp wax bu mel noonu rek mukallaf mi yow war nga ko wattu ci sa làmmiñ ba doo ko ca wax. rawatina sax nga dem ba di ko tàmmal saw làmmiñ nag, ndax innal lisaana amma awadta yaxtaadu. ndax maanaa làmmiñ moom li nga ko tàmmal day dem ba chronique ci moom nga xam ne bu koy wax sax mën na koo bañ a bàyyi xel, mën na koo bañ a yëg. loolu la ñuy tudde faxsha. kon loolu mukallaf mu ne war na koy moytu, war na koy bañ. ak bépp wax joo xam ne wax ju bon la mukallaf war na koy moytandiku, ndax loolu bu ko defee dañ koy bindal bàkkaar. te bàkkaar moom la doon wax nga tuub ko léegi ci gannaaw boo wëlbatee page bi ci gannaaw léegi mi ngi la doon wax naan dangaa war a tuub bàkkaar. te léegi boo waxee wax ju ñaaw, boo waxee wax ju bon da nga cay am bàkkaar, ndax yàlla dafa tere wax ju bon. waqulu linnaasi waqulu linnaasi xusna, loolu la alquran wax. waaw bu leen di wax ak nit ñi na ngeen di wax wax ju rafet. waaw da ngeen di wax ju rafet. même nit ki bu nekkul ci yoon sax yow amoo droit di wax ak moom di ko gëdd, amoo droit di wax ak moom di ko xas, amoo droit di ko saaga wala di ko wax yu tegginewut. voilà yenn saa yi nga gis nit koo xam ne yow xëy na maanaam dafa juum, waaye même bu juumee teewul bi wax ak moom, booy wax ak moom yàlla digalu la nga wax lu la neexee ak moom. waaw fa quulaa lahu qawlan layyinaa. Muusa ak Haaroon suñ borom ba mu leen di yónni ca Firawna daf leen a wax bu leen àggee na ngeen wax ak ñoom moom wax ju nooy. waaw te gis nga Firawna kooku gën a bon, ndax nee na woon ana rabbukumul a'la, man maay seen yàlla bi gën a màgg. loolu la Firawna waxoon, kooku kenn gënu koo bon. waaye teewul yàlla mi ngi sàmm di xool di bàyyi xel cër bi mu nekk ak cër bi mu yor ak buur bi mu nekk. waaw ak nit en tant que nit wax ak moom dañ koy respecté, waaye doo ko wax di ko gëdd wala di ko wax baat yu ñaaw wala yu teggi ni nag. li tax ma taxaw fi mooy dafa tasaaroo suñu jamono lool, daanaka wax ju ñaaw moom léegi boo xoolee sax ci suñu réseaux sociaux yi da ngay gis ne wax ju ñaaw la ñuy gën di partager, la ñuy gën di tasaare. dégg nga la ñuy gën a bàyyi xel ci wax joo xam ne day defar, wax joo xam ne wax ju rafet la. te loolu maanaam musiba la. waaw maanaam yónnent bi nit daa ñëw ne ko
ndax sun làmmiñ yi liñ ciy wax dañ ñu koy jàppe mu ne ko ndax yaakaar nga ne àjjan maanaam sawara dara dugal na fa nit ña lu dul seen góobiti làmmiñ yi seen waxi seen làmmiñ yi kese moo leen dugal àjjana moo leen dugal safara li ëpp ci nit ñi seeni làmmiñ moo leen tàbbal safara loolu la ko yonent bi wax waaw parce que am na koo xam ne moom li waa ji jàpp bay laaj loolu la jàpp moom jàpp na ne fi mu doon waxta maanaam làmmiñ bi yàlla ko defal gratuit li mu ciy wax kutewu ko daara dégg nga amu ci benn problème déedéet li ëpp ci nit safara yi la leen di tàbbal safara mooy seen làmmiñ loolu mat di bàyyi xel la waaw maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid nit ki lépp loo wax ñi ngi koy bind raqib ak atid boo waxee lu baax ñi ngi koy bind boo waxee lu bon ñi ngi koy bind loolu yow miy wax dee ko bàyyi xel lépp wax ju ñaaw dañ koy bind wax ju rafet dañ koy bind kon ñu tënk ko foofu kon wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi wattu aw làmmiñam min al faxsaay ci ñaawteef wal kalaami ak wax ja alxabihi ja aji bon wa aymaani talaaqi ak giñ ci pase maanaam fase suñ borom moo ko daganal voilà yow sa soxna bu leen demee ba mënatu leen a ànd déggoowu leen ci ay kàddu mënatu leen a nekk suñ borom daganal na ngeen fase ak donte la nag moom fase gënalu ko ndax dañuy wax ne yàlla lim daganal lépp lim ci gën a bañ mooy fase waaw mooy abgadul xalaali inda allah at talaaq waaw yàlla lim daganal fase la ci gën a bañ moytu ni ko di ko bàyyi xel nga xam ne sax ki koy def te mu bëri moom rawatina di ci giñ fi mu toll nii moom maanaa xaadi bi juge bi daf ko war a woo yar ko waaw benn dóor ko 2 at kaso wala weeru kaso wala duma ko ay yar bàccal ko bàyyi ko mu dem waaw nga xam ne weer wu ne mu takk ku bees waaw saaga la fase la kooku fi mu toll nii dañ ko war a yar léegi nag fase moomu boo demee ba di ca fase dafa am fase bu sunna loolaa ca baax mooy boo koy fase ko benn yoon rek ne ko fase naa la fase ko ci ak laab te laab googu joteewoo ci ak moom loolu mooy fasem sunna danga koy fase benn fase te ba nga koy fase fekk na mu nekk ci ak laab te laab googu jotewoo ci ak moom sequ leen ca dara loolu mooy fasem sunna waaye li ma ci ëppal solo mooy fase ko benn yoon bul ca waat bul ca def dara waaw nee ko fase naa la rek benn yoon waaye fase naa la waaw wala fase naa la ba mu 3 yoon dégg nga waaw yooyu dañ koy tere wala barki yàlla ma ngi lay waatal ci yàlla ne fase naa la loolu boobu sax mu ëppatee def moom lay tere waaw juruwaat wantihaaril muslimi ak gëdd ab jullit wa ihanatihi akuk doyadalam wa sabbihi akuk ŋàññeem wa taxwiifihi akuk ragalloom fi xayri xaqin ci lu aq sharciyin buy kojub yoon intihaarul muslimi mooy gëdd ab jullit nga di ko gëdd di wax ak moom baat yu diis waaw donte ne baat yi ngay wax sax rafet na waaye da nga diisal sa kàddu danga ko gëdd daal baatu gëdd moom xam nañ loolu dafa bokk ci li nga xam ne mukallaf war na koy moytu wala di doyadal ab jullit ko doyadal di ko xeeb dégg nga di ko wàññi pakete naa la wàññi wala nee na di ko rusloo yooyu yëpp war na bokk ci li nga xam ne mukallaf war na koy moytandiku wala nga di ko ŋàññi waaw di ko wax ay ayib waaw dangaa soof dangaa réew wala saaga yooyu yëpp day dugg ci asab wala chatma dañuy wax chatma ŋàññi wala saaga dégg nga wax baat yoo xam ne baat yu ñaaw la intihaar nag mooy nga di ko wax baat yoo xam ne dafa dëgër ni ngay waxee da ngay gëtt waaw ihaana mooy nga di ko doyadal soofantal ko ab jullit danga ko war a jox wàccuwaayam jox ko àqam waaw sab mooy nga di ko ŋàññi di ko wax baat yoo xam ne baat yu ñaaw la loolu ëpp nay def wa tax wi fii akuk ragalloom waaw di ko ragalloo di ko tiital ab jullit doo ko tiital
lu dul nag fii xayri xaqin ci lu ak sharhin bu ko jubloon lu dul ne nag moom yoon moo laaj ñu tiital ko dafa nekk ci lu mu warut a nekk ñu xupp ko wala ñu tiital ko wala maanaam sax bu demee ba laaj ba abandonné wala demee noonu sax dégg nga bu boobaa maanaam bu boobaa loola sariya moo ko laaj dara nekkut ca waaw nit ki daal moom dafa teguwut ci yoon tiitloo gañ koy tiital wala xupp gañ koy xupp wala yu demee noona maanaam wala gëdd gañ koy gëdd dafa tegu ci maanaam jubbanti ko waaw jubbanti ko pour mu tegu ci yoon nga xam ne sariya moo laaj loola bu boobaa kon ragal loo googee wala xëy na gëdd googee loola dara mën na ca bañ a nekk moo tax kon mu ne wa intihaaril muslimi ak gëdd ab julit wa ihanatihi akuk doya dalam wa sabbihi akuk ŋàññeem wa taxwiifihi akuk ragalloom fi xayri xaqin ci lu ak sharhin buy ko jub yoon wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifdu basarihi wattu ab gisam min an nazari ci xool ilal xaraami jëm ci lu xaraam nee na bokk na ci lu war mukallaf xam nga yii moom làmmiñ moo ko moom kon pare na ca léegi day ñëw nag ci sa bët waaw say bët danga koo war a sàmm ba doo ca xool lu suñ borom tere nga xool ko du lépp la la suñ borom may nga xool ko déedéet dafa am yoo xam ne daf ko araamal ci yow ne la bul ko xool boo ko xoolee mën nga ci am bakkaar yooyee nag nee na dangaa war a moytandiku wattu say bët ba doo ko xool wala yaxillu du dagan loxoo ñeel ko an yanzura mu xool ilaa muslimin jëm ci ab julit bi nazratin ci ab xooliin tuusihi boobu dana ko lor bokk na ca du dagan ci yow mukallaf ni ngay xool ab julit fixé ko xulli say bët fixé ko xool boo xam ne moom mi ngay xool xam ne ne yow li nga koy xoolee du jàmm wala moom loola mën na koo séene wala daal mën na jàpp problème wala mu yëg ne daal yaa quelque chose dégg nga wala xool ba ragal loo ko wala yu demee noona loolu bu dee ku la rusut sax da ngay gis dana yëkkati kàddu wax la dégg kon xulli say bët fixé nit moom loolu bokk na ci li lislaam di tere illaa an yakuna dara bu dafa nekk nag moom jullit boobee faasixan di ab kàccoor kon bu waa fay ji bu dana war hijraanuhu ak tóngoom tóngu mooy abandonné rek tóngu ba moo wolof la nee na nag bu dee ne moom jullit la waaye nag dafa kàccoore waaw pitis rek lay def waaw bu boobaa kon nee na waxuma la xool bu ñaaw waaye bu dee boo ko abandonné sax mën naa tax mu bàyyi lam doon def kon abandonné ko sax day daal di war waaw de sa doom la wala koo xam ne mënulaa ñàkk boo ko abandonné la nga bëgg mu bàyyi ko dana ko bàyyi waaw bu dee mënulaa ñàkk wala yenn saa yi gis xale def loo xam ne boo ko fixé rek yëg ne ko mu yëg ne maa ngi lay gis rek waaw dana bàyyi loolee mu doon def dégg nga yooyu moom bu dee loolu la dara nekkut ca waaw bu dee yooyu la dara nekkut ca kon gis nga yi mi leeral ni lu am solo la wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu jamihi jawaarihi wattu mboolem ay cëram mastataa kem kàttanam nee na kon mukallaf war naa wattu ay cëram kem kàttanam mboolem ay cëram nag suñu boroom daf laa bindal juróom-ñaari cër yi cër bu ne jàkkaarloog buntu ca safara ndax safara juróom-ñaari buntu la alxuraan nee na la laha sabaatu abwaab safara am na juróom-ñaari buntu sa juróom-ñaari cër yi cër bu ne dafa jàkkaarloog ab buntu ca safara cër boo ci moyee yàlla ca ngay jaare dugg safara juróom-ñaari cër yi mooy ban ba ci njëkk mooy say nopp kon war nga ko sàmm bul ca déglu lu suñu borom tere nga déglu ko ca kuy jëw kuy saaga yu demee noonu bu ñaareel bi mooy say gët mooy say bët bul ci xool lu suñu borom tere nga xool ko ca bu ñetteel ba mooy saw làmmiñ bul ci wax lu suñu borom tere nga wax ko ca bu ñeenteel ba mooy say loxo bul ca jël wala nga cay laal lu la suñu borom tere
bu juróomeel ba mooy say tànk bul ca dox ci ak mooy yàlla dox bul ca dox ci lu suñu borom gërëmut di dox jëm ci loo xam ne ak rambaaj la man daal damay dem yàq diggante diw ak diw waaw damay dox waaye damay sàcc ji damay daw samay mbokk génn gàddaay dem yooyu dafa bokk ci li suñu borom tere bul ko def ci say tànk bu juróom benneel ba mooy sa biir bul ci dugal lu xaraam loo xam ne dëgërut nga dugal ko ca bu juróom ñaareel ba mooy sa pay mooy sa sawukaay bul ca mooy yàlla muy ku góor ki muy ku jigéen ki nag yi ma wax lépp ñoom ñëpp la concerne kon juróom ñaari cër yooyu muy 7 organes yooyu war nga ko sàmm ba doo ca mooy benn ci yàlla wala boo ca mooy it nga tuub ko nam la ko jàngale woon ci gannaaw boo xoolee ci leçon bi weesu numéro 3 rek boo ko recherché danañ la jàngal foofa saati tuub ak naka la ñuy tuubee bu dee da ngaa def loo xam ne defuwut naka ngay def ba delluwaat ci yàlla naka ngay tuubee wala jàngale woon nañ ko ci Laxdari numéro 3 bu ko defee kon sa juróom-ñaari cër yooyu boo ko sàmmee safara moom da nga mucc ci moom ko defee kon àjjana ngay daal di dugg kon yaakaar naa foofu la ñu taxaw di ñaan lépp lu ci jub rek ci borom bi la lépp lu ci dëng ci doon jëm a leeral la ñu ngi koy jégalu bu baax a baax bu ko defee kon ñu gën di abonné bu baax tey gën di partager vidéo yi mu gën a yaatu bu ko defee it mboolem lii xalaat ak yi ñu war a joyante yëpp ñu di ko yeggee ci commentaire yi incha allah luñ ci gis rek danañ ci taxaw bu soobee yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.